عبد الله وهو أحمد قدير عزمته محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تحل بها العقد وتنفرج بها الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحصل الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم على آله وصحبه وسلم. أما بعد بوك جلدي بوك طالبين لدني ديرن بالحق ديرن بالحق ديرن زيارة ديرن نمي di ñaanal serigne muntaha suñu borom ñaka gëru lool tam and ak wër ak mbolem mbolem jabar ko serigne touba gëp ak jëlu yëpp ak fuñu mëna nekk ñaan ñu yalla xéppal ci bopam taw tor ñu ci aw yoono te mu soñu ci sétane ak pakam ñu jëlu ci ak and ak yeen ci tombe bo xamne waxon nañu bu ko ñu ko leral ak yeen mu aditu mu aju ci tombe ñaar ñu li ñi tuddé xew xew al isra wal mi'raj moy xew xew bo xamne matna leral jur bi lu tax ñu bu waxtom jotee ñu di ko fàttali. dafa doon mbir mu yéeme moo xam ne bari na ci ñoo xam ne seenu ak kéefér la waral ñu ñàkk doon ay jullit mooy wedd duñ ko weddi. la tax ñu weddi ko nag mooy dañ koo natt ci seen xel attandu ko amuñ koo sax ñu daal di ko weddi. loolu nag indi musiba mu rëye rëye rëy ndax dañuy wax ne lépp loo xam ne alxuraan da koo saxal jullit bu ñuy tuddee ab jullit weddi ko kooku dañ ko dootuñ ko tuddee ab jullit gis nekk keroog yàlla ñu ci yàlla musal la waral ñu indi bëggoon ci indi ay leeral. boo demee ci alquran da cay sax nga ñëw ci waxi yonente bi mu dal ci sax nga dugg ci waxi gars yu baax ñi dal ko ci fekk. boo demee ci alquran ñu ngi wax ne bismillahi rahmani rahim subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa assamiu albasir muy suratul isra. suñu borom tàmbale fa wax foofu wax yéen yu yéene ndax mu ngi wax ne maa ngi tudd sellub yàlla mi nga xam ne dañteel na ci lépp li wane ak manqué baarub subhaana mbir mu yéemu rek ci lañ koy tuddee. saa yu mbir yéemoo buñ gisee lu yéeme subhaana lañuy wax. loolu kon di tegtal ne lii suñu borom nar a nettalee boppam te ma wax subhaana gi lu yéeme la muy li ma junj léegi mu du aju ci al isra'u wal mi'raj. yonente bi newoon na osriya bii fi xafasi min luin firasi min dahab. kon loolu di wane ne rañaanal nañ ma maanaam jël sinam ne ci guddi ma ànd ak ku ñuy wax jibil war ci kaw fas bu ñuy wax albura ñuy jëm ci barab. kon foofu it xadis dëgal na ko. léegi nag gëm rek mën a dox ab jilit foofu gëm rek mën a def ndax bu ne sudd naa sellu yàlla mi nga xam ne moo rañaanal ab jaamam ci guddi mu bàyyi ko ci jàkka ji nga xam ne dañ koo warmaal mu jëm ci jàkka ji gën a sol li nga xam ne la ko wër lépp dañ koo barkeel ngir ñu woon ko suñu kenkaan li nuriyahu min ayati. foofu mën nañ fee gis wëndeelu tuuti ci siira yonente bi salallahu alayhi wa sallam. ñu bari ci ñu jàng siira xam nañ ne diggante bi mu tàmbalee woote ak yonente sonn na fa lool ngànte ak nettit ak tiis ak xatal ak doydal lépp gis na ko ci diggante ñi nga xam ne ñooy ay mbokk boppam ci diggante banu adin diggante banu abdul manaf ci diggante banu abdul shams ñooñu ñëpp ñoo ko seqoon ba mu des banu hasim ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale. waaye banu hasim mën nañ see génne kenn muy abou lahab moom it doon na ko sonal lool. ñu ñëpp nag bu ñu ko wëree ku ne di xool la nga yaakaar ne soo ko tegee ci deram wala boo ko tegee ci jëmmam dana jeexital ci moom ba la tax muy woote ma ba ko yonente bi salallahu alayhi wa sallam diggante bi wax ci la xawee sonn. fa coono ba gën a yokkee mooy fi Abou Talib nelawee soxna Khadijata daal di nelaw ci diggante boobu nag nga xam ne daanaka ñoom ñoo taxawoon ci fasiyene taxaw te mu ci di ko aar mujj gi yonente bi salallahu alayhi wa sallam amatul kenn kum dese ku dul ay sahaba. ci biir loolu mu met loolu ci moom daanaka bu xëyee day topp lu may topp marché yi di woote jëme ci yàlla. waaye bu wootee insaa mu taxaw ci barab wax ma nopp mu jëlee fa lu ko mett jëlee fa it lu ko tiis. salallahu alayhi wa sallam diggante bi la ko suñu borom la ñaanale ci waxtu guddi mu jëm ci pay ya gën a sori. guddi googu nag mooy guddi ñaar fukk ak juróom ñaar ci weeru rajab di guddi altine. loolu la ñu bari wax guddi altine nag mel na ne jig na ko loolu ndax altine ci lañ ko ci la ganee altine altine ci lañ ko yónni guddi altine ci lañ ko rañaanal mu génn màkkatal mu karama bisub altine
bisu altine yi la dugg madinatu munawwara bisu altine yi la faatu loolu ñi nga xam ne ñooy jàngale séera wax nañ ko waaye nag day xëdinal ne sunu borom moom lu ko soob def rek tey yàlla dëppale ne mbiram mbirum yonente salaam sala bisu altine mu bàyyi ko ci jàkka jooju nga xam ne moom la ñu wormal ci néeg boo xam ne néeg kakoma ñu ngi koy tuddee Umuhani Umuhani doomu Abu Talib la néeg bi nag mi ngi newoon ci biir xurum ji xurumi màkka ji fi ñu diggante bi nga xam ne dañ ko wormal soo xoolee fi ñu wormal ci màkka boo jugee Madina xurumi Madina màkka ku bàyyi ko Madina sa xurum mi ngi tàmm diggante ma foofu ci kaabi ko xurum ji ñetti mille la soo bàyyi ko Iraq juróom-ñaari mille la soo bàyyi ko Jonrana juróom-ñeenti mille la soo bàyyi ko Taif ba tey juróom-ñaari mille la soo bàyyi ko Judda fukki mille la yooyu mooy barab yi nga xam ne ci la ñuy yéene aj màkk kon aj màkk ki koy def day am barab bu muy yéene comme ni nga xam ne daa am jamono ju muy yéene yii ma tudd ni mooy barab yi nga xam ne mooy nattuwaay yi nga xam ne ci la xurum ji di tàmbalee jàpp fa kaab ga yem foofu nag fa la sunu borom jëlee ab soppeem mu jëm ci barab yi gën a kawe fan la jëm ilal masjid al aqsa masjid al aqsa mooy baytul muqaddas nga xam ne barab bu sori la te jamono jooju benn jàkka nekkul ci gannaaw màkk mu dul baytul maqdis boobu moo gënoon a sori ci jàkka yi ci makkatal mu karama nee nañ daanañ ko dox doxu weer daanañ ko dox doxu weer ku saan di tukki dafa dem sa tukki da nga yàggee cooni weeru lumu ndax nattukaay yi am léegi jamono yi amutoon ba mu demee ba àgg foofu sunu borom teral na ko ci teraanga yu mat sëkk yoo xam ne benn bu ci nekk alquran saxal na ko ndax baat li ko tënk mooy leen nar yoo min ayaatna dañ koo bëgg a war suñuy kemtal aya bi lu ko jiitu mat naa taxaw seetlu tuut mooy lim ne allazi baarak naa xawlahu nee na dëkk boobu kat muy baytul maqdis la ko wër dañ koo barkeel barab boobu mooy barab bi yonente yu bari wàcc barab boobu li fa wàcc ci ay téere bari na lool li ko déggee ci Seydina Moussa ba ci Seydina Issa mboolem yonente yi ñëw seen ginnaaw foofu lañu wàcc barab boobu ñu wax baytul maqdis nga xam ne tey ñu ngi ko miinee booba jamono ñu ngi ko miinee woon Orochaline xutsu nekk ci biir Palestine la ko wër ci ay dëkk muy Ordon ak Dimashq muy Damas dëkk yu naat lañ te suñu borom dafa tudd ne la wër dëkk ba la wër barab boobu dama ko barkeel daa bari ay dex lool bari ay garab yu meñ kon loolu tegtal la ci ne aaya bi li mu wax dees na ko ci dëggale muy saxal gi mu saxal ca barab boobu loo xam ne làmb daj la xool gis la la alxuraan day waxee noonu ngir nag mu woon ko suñuy kemtaan li nuru yoxoo min ayaatna Seydina Ibrahima sunu borom da ko wanoon ay moomeele ay moomeelam ci asamaan si ak moomeelam ci suuf si wa kadalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ard daa di ne Mouhamad nag la xadar a min ayat rabbihi al kubra gis na ay kemtaanam ci kemtaani sunu borom yi nga xam ne mooy yi gën a mag suñu borom laa mel ne wan kemtaan ay jaamam sunu borom bokk na ci kemtaan yim bind asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar jant beeg weer weeg garab yi yëpp waaye saa su ne day soññ jaam bi ngir muy bëgg a xool ci kemtaan yooyu waaye yàlla yi day bëgg a dimbali jaam bi di ko wan kemtaan yooyu ngir ak ngëmam di dolli ko itteem di gën a dolli ko ci moom moo tax mu wax ne sa nuriihumu ayaatna fi l afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayana lahum al xaq danañ leen wan suñuy kemtaan ci mboolem gox yi danañ leen ko wan ci seen bopp kon loolu di wane ne yonente bi li ko tax a jóge màkkatal mu karama dem ba masjidul aqsa mu jaare fa yëg di dem ngir mu gis kemtaani suñu borom yi am ñoo xam ne nag werante nañ werante wu mette mette ndax dañ ne ndax yonente bi ruu gi rek moo demoon wala jëmm ji ak ruu gi ñoo àndante am ñu ne déedéet xel nanguwul jëmm ji di dem ndax diggante asamaan ak suuf
nit baaxoo faa jaar di dox ba tax ñu ne xel nanguwut nit di aw ci diggante asmaanu suuf ñu dem ba tey kon dañoo weddal wedd googu ñu weddloon nag indi na musiba mu rëy ci yenn jullit ñi ba taxoon am ñu wax nañ ne ñu baree bari weddi woon nañ ci xew-xew bi nga xam ne moo xew. waaye ndeysaan naka lañ dox ba mu yàgg rek xam-xam dëggal loo xam ne waroon nañoo mën a sukkandikoo ci xam-xam boobu xam ne lii lu tuuti la ci biir kenn man manu sunu borom ak kattan jant bi mindeefu sunu borom am na juróom-ñeenti planète yu ko wër. planète mooy li ñuy tuddee yoon wi nga xam ne ni bi nga xam ne ni ñooy wër jant bi dañ koy wër ku ci nekk amul yoon way jaar am na juróom-ñeent. benn bu ci nga xam ne boo jëloon tey suuf si ñuy dund benn la ci ñoom dañ naan membre la ci moom ci juróom-ñeent yooyu ma wax mooy Outaret, Zohal, Zahra, Ardu, Mirriq, Mushtari, Uranus, Nifton, Bulob. Ardu bi ci la bokk yooyu yëpp di fee ci kaw kattanu ci kaw jaww ji xanaa tegul fenn te daanuwul wóor na ne loolu moo ëpp jëm yonente bi alayhi salatu wasalaam ci zahir. te benn bi ma ci jël benn rek laa ci jël muy ardu bii ñu nekk am na ci borom xam-xam yi ñu ko natt ne boo xooloon ligne bi nga xam ne nii moo romb ci digg suuf si mën a xaajalikoo ci ñaari xaaj ñu di ko tuddee xuturul ardi mi ngi guddee na téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaari junni téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaari junni ci ay kilomètre nee nañ moom la guddee. soo xoolee li ko wër ci ay guddaay mu xeytul ard bi boo ko doon xool mi ngi guddee ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróomi junni kilomètre ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróomi téeméeri junni ci ay kilomètre nga xam ne boo boolee li mu xeytul ard bi lépp. dix saa yu suuf si ñu wax ne mi ngi àgg ci da ngay jël 6 wàññi ci ndey jooram ñaar fukki sifru ak juróom-ñaar waaw mooy dix saa yu suuf si. waaw lii di fee ci kaw jaww ji nga xam ne teguwul ci dara xanaa ko nangu loolu xam-xam bu dee ba saxal loolu war si naa nangu jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam mën naa dox ci diggante asamaan ak suuf doo ñoom kattan ak suñu borom la te it lii lépp sax dafa sori. waaye buñ tënku woon ci kaw gëm bu wér danañ xam ne kene subhanallazi asra bi abdihi yàlla mi nga xam ne moo rañaanal ab jaamam rañaanal ral lal ab jaamam. xam nga jaam moom buñ ko waxee munta firi foofu ak ruu ak ruu lu muy def ci kaw awfas xel nangu ko te jëmm ja dañoo wax ne dafa yéeg ci kaw alburax bu doon ruuxu kase du aaju woo muy yéeg ci kaw alburax ndax nit ñëpp a ci yem ku ci tëdd ne la alquran saxal na ne sag ruu day yéeg sag ruu bu yéegee day reñaan dem ci pay gën a sooy sunu borom ne yenn ci ruu yi dama leen di téye yenn ci ruu yi ma bàyyi waat leen ñu ñëw ci jëmm. allahu alladi yatawafa l anfusa xina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha yi nga xam ne nag faatuwuñ yenn bakkan yi da koy téye yenn ruu yi da koy téye seeni borom faatu yenn ruu yi mu bàyyi waat ku ñëw wayor sulul oxra ila ajali musamma bakkeroog seenu dig bi jot kon loolu lu ñëpp yemoo di def kemtaan nekku ca kon ruu gi rek dem loolu du kemtaan ndax ñëpp ci mindee bi ku ci nelaw sa ruu dana génne sa jëm. kon alquran saxal na ne ci baat bu gàtt mooy bi abdihi la kon jëmm ji moo demoon ak ruu nga xam ne loolu rek lañ bëggoon wax ko wax ci guddi boobu ñu ngi jégalu waaye loolu lañu waroon a jàpp foofu rek am solo. bu dee ci wàllu guddaay diggante Makka Mukarama Makkatal Mukarama ak Masjidu Aqsa ci ay mille lañ ko natt mille yi mi ngi àgg ci juróom-ñetti téeméeri mille ak juróom fukk 850000 benn mille mi ngi tolloog 1609 junni ak juróom benn téeméer ak juróom-ñett loolu kon
lepp rek dama ci jiblu moy amna ñu buñ ko déggé na xam ni li yéme la la taxit ñen ñi xeyna ñu wéddi seen xélal seen xel mo tonku ci non kon nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñu déglu ay waxam mom mo né sayyidina jibril dikkal na ma juk bayiko ci neegu ummu hani mo la ko ne ko yo sama mbok jibril lu xew munema yow muhammad yalla sunu borom mo yoni ci yow mu digal ma ma and ak yow nga ñew ci guddigi ngir teranga jumla fagul beugul bo teral tay teranga yo xamni musu ko teral ñira jitu te doodu ko teral kenn ci sa gannaaw jaw de ci guddigi nar nga waxante ak sa borom nar nga xol jëmmam ju tedd ja ba ci xol bobu wutina ndax abdullah ibn abbas wax nañ ne mo wax ne raahu gisnako soxna aishatu kep ko wax ne gisnako lahad kadaba wax na rasul deug ndax la beudi bop yi nagi beuri dañu wax ne atul gis sunu borom ñu ne abdullah abu dharr al ghifari neena la jona yonent mu ne nuran ara ak leer la gis way lolu jëru ñu ci taxaw di ci yag ala kulli hal dem gi amna gis ga ak mom man ané mom deg na lañ ko sant top nako jëmum gi teddi deet yeg nako wudi ga ku ci nek la sax fi yow nga deggal lolu rek lañ ci wax dadi jall muneko sayyidina jibril nako di nga gis ci guddi gi sunu borom gisale ay kentan yalla sa borom ni la bind da nga setlu wala ci bir dox bi ngay dox ay katane yalla neena ma dal li japp dal li julli ñaar raka bima japp bu julli ñaar raka sayyidina jibril dadi xar xoti fi tollu sama xol dadi genné ci sama xol bi ben lumbu deret ñu ne lolu moy mir mi nga xamne kum dess ci yow shaytané man na am ci wal te mom shaytané amul ci mom wal ñu dindu ko ci mom yonent bi nak fofu nañ ci déggé né ñett yoon wax nañ né xar nañ ko ak xolum ci sira sira saxal nañ ñett yoon xar nañ fi tollu xolum daal di génné biñ ko génné def ko tuné ben tass mom lañ la babo ñu tek ko ci raxasse ko ndoxum zamzam ngir lan fassiyene ko fessel del ak gem yalla fessa mu meuna dekkou mahana yi nga xamne mom la yalla meuna wacce ci mom xol bi meuna yaat ci lepp lo xamne sunu worom gërem nako yoon wi ñëk xar ab xolam ñu ko fekk ci kër banu saad bobu juromi at rek la am lool nak abdullah ibn abbas mako wax yoon wi dañu wax dañu genn ci ab xolam ab lumbu bu ñuul ñu ne lool moy kër li nga xamne shaytané da na ko am ci nit bari go def lo lam bëgg def yoon wi nga xamne mo ci top moy yoon ñaar lu moy biñ dé ba wax yu war ko dikkal biñ dé ba arqan nar wacc ci mom mo wara dékk nak maana yi boba fekk na ko mu am ñeen fukki at kon lool moy yoon ñaar lu ngir lan ñu xaraat xol bi ngir mu mëna dékku xam xami yalla sun borom ak mbotum ak 10 ay ak yonent yoon ñaaral bi moy guddik al isra wal mi'raj bobu fekk na ko mu am juroom fukki at ak ñaar bobu fekk na ko am juroom fukki at ak ñaar ngir xolam bi meuna yaatu ci wattu secret yalla sunu borom ak baati nga xamne moy tekkal yalla sunu borom al kalimatu rabbaniyya wal asrar al ilahiyya ñu ne lolo taxon sayyidina jibril ñu xaraat xol bi ndax bobu mi ngi dem bo xamne ni ngeelumtu yom na fa lol ndax lim na ra gis mos ko gis al burah nak ñu ne mo kawé mbam way yegul ci baxla fasla wala bok baxla la bu yeme ndax fimi tek beutam wax nañu fele ak tankam fimi tek tankam wala fimi tek beutam wax nañu fele ak tankam di yegg muy yegg ak mom dem ba ci asamané juroom ñaar ñu ci juroom ñaar jéggo té asaman su ci nek ak morom doxum juroomi téwér kilomètre lolu wax deug yalla lu yéme rek tay waye ku xol ku gëm ne yonent yalla Suleyman bam bëggé jël togukaay Balkhis ba ci Yaman mu indi ko fimu tok jinne ji nako bala nga juk fi ngay atté ma indi li 16 bi Asif ibn Barkhiya nako bala sa beutu kaw dal ci beut mbar sa deru beut bi ci kaw dal ci sa deru beut bi ci suuf ma tegal la sa kanam
mu indi ko sa jesas comme nim ko ko waxe ku gëm lolu ko ne gëm li dara la yomb ndax lolu li yeme yonent mi ne gisuma daba bu gëna rafet al-buraq al-buraq ndax ni mel xete ak ni mi la xete mu ne man day faso bama ko gise leg sama xel nek na ci lol mané jibril yow day li nga wax xibar bi yemna mo lol way li nga andal moy war way bi nga andal day momit yemna mo lol mono ko li day yaaka taxaju bay ba nga war rek ñu wey dem ci wotef sa borom mi nga xamni mo do wax ne sayyidina jibril japp ci labga ak mikael ak israfil bimi bëgg war daba ji dal melni ko xawa baj tuti comme niko fassi defé sayyidina jibril dal di jël loxom tek ko ci gannaam niko xana do rus ganu yalla ko tedd sunu worom do mu woor na le mo tax ñu jëlé la fa nga jëlé inna fi nga am leen loy deng ci mo wor mo dal di rus ma ñak lolu batay ci hadith non la roté yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena bi nga xamé ne dañ ko rañanal mu jëm asman suuf da joy ci sama gannaam bi suuf joyé gancax gu zone mo sax ngir joy yoyu nga xamné ci la joyé aw ñak bayiko ci mom mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dal ci suuf gancax mënu furool bu xonko da di sax mune képp ko xamné bëgg nga foon sama xet nay foon furool bi nga xamné ni wala tortor bi nga xamné ni da xonko loolu ci bir hadith bi la sax loolu kemtal la ndax ñaxu daana ci suuf rek yalla jaaré ca saxa ca gancax ga da di gënne tortor bu xonko yonent bi neena ku bëgg foon aw xetam nay foon floor bu xonko xayna loolu tax lenn ci nit ñi bax ni diko foon fan la yonent bi jëm sama doon junjil legi muy fiñu wax baytul maqdis bam fa agge jull na fa ay rakka digënté bu gatt batub al-buraq samay dal fa la ab tankam bi dal dama fatali war bi mi dem ci yoni bam agge fofu sayyidina jibril dana ko waccel nga julli mu wacc dal li japp dal li julli sayyidina jibril nako ndax xam nga fi nga julli moy fan munako dedet munako fi moy madiana biñu dem barab bu rombu day wacc dakoy waxane ko barab bu tedd bu ne dakoy digal fa mu wacc munako madiana ab village la bo xamne mo jakarlo fañu wax ghuzza fa garab nga xamne fa sayyidina musa gane won adina wara ñoo ko madiana ibnu musa ñu doxa tuti sayyidina jibril nako waccal mu wacc julli mu nako ndax xam nga fi nga julli fan la mu nako dede mu nako fi moy baytul lahmi momit ab village la bo xamne mi ngi jakarlo baytul maqdis fofu lañ sayyidina isa gane adina baytul lahmi bo fasid daw bam yag mu seen jinne njumal jinne ji mi ngi yor matuk sawara sayu yonent bi gesso ngir xawna ko tital tuti sayyidina jibril ne ko ndax dama la xamal ay baat yo xamne soko waxe dana fay ba doko tegeeti bat munako yan baat la munako neel qul a'udhu bi wajhi llahi alkarim wa bi kalimati llahi tammati allati la yajawizuhunna barun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samaa'i wa min sharri ma ya'uju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitanil layli wan nahari wa min tawariqil layli wan nahari illa tariqan yatruqu bi khayr ya rahman limi firi moy yow yonent bi neel mangi laqatu ci jëmi yalla ju tedd ji ak ci baat yalla yu mag yu mat yi nga xamne day tek len yalla rek moy bur baat yalla yoy nga xamne lu nit kacciore duko wessu lu nit bax mon ko wessu aw ay fum meuna joge mo xam ci bir souf mo xam ci asman la wacce di ñew ci kaw souf ak lum tut lum bari lum yene munta jegi baat yalla yoyu ay lum reey munta jegi baat yalla sun borom yoy mo xam fitna gud la wala fitna bitik la wala fitna yi wala lu xew lo xam ni batay musiba la ci nit ñi munta jegi baat sun borom yoy kon maana baat yim ko wax ne ko wax ko li rek la luy wetal sun borom la fofu nga dege fi ne lepp bepp baat bo xam day wetal yalla suñu borom man na dakk mbolem ay man na dakk mbolem musiba budé aji wax jiko wax deugal na ci lim wax ci sase jinne joju nga xam ne moko topone don ak nguma
da yaron bi sallallahu alayhi wasallam bi netal dana daj bi may wax baat bi ak bi may danel kaddu gi ak bi mi fay danaka ragnewmako yaron bi sallallahu alayhi wasallam and sayyidina jibril ci bi doxom ñuy def mam yag mu gis tollu way ñi nga xamne dañu jël seen bakkan di xex ak mom ngir yalla nit dana not bakkanam ngir wut ngeerama yalla suñu borom rom na ci ñu bari ño xamne ni ndon jihad ak seen bakkan di jihad ci yoonu yalla suñu borom wuñul ko kiray ga yoyu mu gis sen tollu way ngir lan lolu da koy soñ bu departé lolu ab soñela ci mom ay ab ñaaxel manam ci ñan mu jëm ci aw xétam ngir mu wone lim gis lan la gis ay nit ño xamne dañuy bay ba nopi di gop dañuy bay légui manam dañuy ji légui musax légui mag légui ngir dal koy gop légui nga xamne lolu wenn waxtu wone dañ ci bay dañ ci ji bay ca gop ca té sayñ gobé buñ gobé ba do aaji wo ñuy jiwat dugub ji dana na fojjet fim saxon gub wo ñu dag dana na fojjetat daldi sax ci saasi ñu daldi dagal lolu jaaxal yoonte bi alayhi salatu wassalam té lolu ko gis ku ne dana la jaaxal mu ne ko jibril li la mu mu ne ko ñi kan moy ñi nga xamne dañ jaar ci yoon yalla yalla di ful seeni yu ci juroom ñaari témèr fulandi amul lenn luñ dundale ci yoonu yalla luddul na yalla dana ko wëral manam lepp luñ mësa jël ci seen alal def ko ci lu baax yalla dana ko wëral moy dox bam yag gis ko koy wo lepp miñ ci gaw alburah di dem loola diko wo wala jëm yoju diko wo ci nday jor ne ko yow muhammad te nga ma xol xol ma dama lay laaj neena yoonte bi daal di wax na man di tontu mako waye sayyidina jibril ali salatu wassalam mi nga xamne mom yonent bi andal yonent bi ne ko ki di ma wo ko mu ne ko ki de mo sank mbole mi ñuy tudde ay yahud moy ñi ñuy tudde ay zif wala ay yaqkat mu ne ko soko tontu won soko wuy won ci wo bimu la wo nga upp ci saw xet dañ doon ay zif wuy gi rek kuy gi nga koy wuy rek dana tax ci saw xet lu bare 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 dinañ du moy alquran du moy teural ñi ngay teural da di dem doon ay yahud way nak yonente bi da di sant sun borom ci ñak gi ko ñak wuy kon guddigi nat la batay ci mom moy doxat ne stuti gis ko xew wo ci chamoñam ke ci ndey jor lu ko wo way ki chamoñ lu ko wo ki diko wo yu metté met yonente bu yugo muneko yo jibril ki ko mo meuno ki de moy ki sank nasrani ba aybal sen dine ji ba dugal len ci xet terilin yo xamne sunu borom gërm ko muneko soko wuy won lu upp ci sama xet danañ bayyi li nga len deudal ñu dem ci dine chrétien teyit danañ bayyi alcorane japp ci injil way nak alhamdullilah yonent bi dañ sant na sunu borom ba wuyuma ko lepp ci yoni batay ñu wuñul yonent bi melu adina ngeen jéggal ma ci dibbu wax di waya lolou lay tax ki bëgg deglu ñi deglu leer ci mom mu wuñul ko ci melu adina mu gis jigen ko xamne bopam neen la def ay loxom mi ngi feñ ba ci ay mbagam mbolem xéti takay yu rafet yu tar yu waxane man na xaptal nit ci nit neena jigen joju melna ko kérok mu la sey na jibril ki may seen mu am melokanu jigen bo nopi dima wo kumu munoko ki de moy adina la mu am melokan wi waye saw xede sa yo wuy won adina mi ci wo gim la wo saw xet ñep dañ sobu dug ci adina yenenbi sallallahu alayhi wasallam doxa tuti gis as ndaw su magget so xamne wax deug yalla ko koy xol li nga xamne la ko dese ci ab dundu bari wut mo xol ko xol bi yeme ay la sayyidina jibril ne ko magat mi ma gis mom lu mi tektal ginaaw yima rom yeb dina am na lu mi tektal mo ne ko magat mi day li dess ci ak dundam day tektal no mo dess ci dunduk adina man li dess ci dunduk adina dal bari tut adina faaw dana tut way li rombu romba du ñewat kon nak lolu bok na ci yi nga xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam gis nako ci yoni muy ay mandarga ak ay tektal yo xamne suñu borom bëgg na mo xamne lepp lu yaq dana taxaw ci kanam lepp lu galan koor dana taxaw ci kanam waye mom na am koolute
ak deñ bu yaatu ci ne liko sun borom yeen faaw dana ko matale te li yalla bëgg do ngay am donte nak ginaaw nak gëna sonu lool muy dem bam yag sunu borom wuñul ko ay mbir yo xamni ni lenn lu ci nekk ni gëlem na am xel way ëpp na it manafes del ak xol romo na jëm jo xamne da seyd da la seyd najbi nago li luma lima romo ni luma da rombu ko xamne day jël ay ngenkan duko denc te mom amul katalu man ko wat nang ko wone nak moy da gis sayu mat wu reuy am ko ko beug yanu te koko munu ko yanu manok mu dem diñe doli yonenti bi da rombu ci guddigi ko xamne da taxal matam bari sayu ko takke bu ko yanu mu dis mu tegal ko mu da dem daga doli lu xaw xaram lu tut sayyidina jibril yonenti bi xamne yonenti bi beug na xam waji limi def lu di dag mat tek mu dis nga waron ko wañi nga dem daga doli munugo li lu munugo waji day ci sa xet lay feñu ku ñeme yenu ninkan nit ñi la bu ko nit ñi deggon ay rewi dana jox len ma waye lañ ko denk du ci rafetal dara te sa sene mi ngi mbebet kuy denk ku na denk ko du doy war dañ ko ki ngay gis muy jël matima sa yu de ñew bu ko yam mu dis ci mom mo dem daga dol moy ko xam luñ ko denk rek lu ñëkete mo denk na man nako yere bu dem mbolo mu dajale sen kat mu ne man nako yere bu de aral la mu ne man nako yere bu de ay keer la mu ne man nako yere sayyidina jibril lako dem mo ne de mbolen lim digge de du ci def dara dan nako mo tax yonent bi dal di waxon na ngeen watandiku bax al wawat na ngeen watandiku wawati da am baat yo xamne ci arab waw la tambale waye ben bu ci nek dugal nit sawa bi ci tek moy al wilayatu moy ak kiliftef na ngeen di moytu ak wilayatu moy kiliftef ñu denk la mbir nga fasiyene ko yano ñen na ngeen koy watandiku sen kam tay katam bu ngeen de bañ seseele ko ci yeen ci seseele ko ci yeen bu ngeen ko teye na ngeen ko teye sen fukk yo xof fasiyene ko sam bi ci tok moy al wizaratu mom la ñaan ministère mu ne it na ngeen ko watandiko bu baaxa bu ñe ba xaptal leen jëme na ci nak ngeen rafetal sen kam katam bi ci topal moy al wisayat muy denkan ñu am luñu denk nga fasiyene ko kallo mu ne loolu it bu dee bu mu dañak na ngeen ko tey seen kam kat ni faragal ci yàlla bi ci top moy al wikal wala al wakalat mooy nit am fu mu waroon a teewu fa danga daal ko fay teewal mu ne loolu it na ngeen ko wattandiku seen kam talaay kat ni bi ci top moy al wadiaat denkaan boobu nag moo doy waar loolu ñu dénk la alalam maa mu dénk la secret maa mu dénk la ak njabootam nga wor ko ca gannaaw kon yonente bi ne na ngeen wattandiku waawaat yi al wilayatu al wizaratu al wisayatu al wakalatu al wadiatu ndax lu ci nekk tàbbal na nit sawar ndax lan doomu aadama dafa ñeme dénkaan ñeme kilifteef te matukaay ak jumtukaay yi tax mu mën a sàmmloolu yenn saay dul daje ci moom waaye teraanga yam cay gis ak daraja jam cay gis da koy jelal mu daal koy yanu donte mënu koo yor moo tax inna aradna al amanata ala assamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa asfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula sunu borom lim teg doomu aadama ci ay xeeti julli woor natta azaka aji mak lu diis la ci moom te neen bi ma ko gaaralee suus dafa gàntal mu gaaral ko garab yi ñu gàntal mu gaaral ko mboolem mbindi fi mbindi yëpp ñu gàntal ndax lan diisaayu ndénkaanu yàlla doomu aadama dong moo ne ko man naa ko waaye xam na ne da koy war loolu ba tey day fenc yu bare bare loolu yonent bi li tax moo dénkaane ko mooy doroon nettali guddi mu xaraaj bi mu rombee waa jooju yor sayu matt bi mënu koo yenu mu nag dagg di ci doliwaat sayidina jibril ne ko mooy koo xam ne ci sa xeet lay feeñee waaye luñ ko dénk lu ne mu nangu te boo ko dénkul sax mën na mer waaye du ci sàmm dara ci lañ koy dénk yonent bi daal ci dimbalee aw nitam daal leen na ngeen waxtandiko kon yii ñu wuñul ko ay nit ñoo xam ne julli dañ koo sàggane lool ndax tegandale liñ ko woowee ci guddi gi bokk na ci jox ko ay ndénkaan jox ko ay yoonal
luñ teural lo xamne ay jullu dañ ko wara samonté sunu borom wuñul ko lenn ci aw xéetam yo xamne dañ sagané ndigal yalla sunu borom mu ñew fekk gis aw nit ño xamne dañu jël seen bop yi diko door ci aw xéer xéer wu diis wu diggi wu deugar ba nopi seen dérèt di bayiko ci seen bop di touru ba tay téwul ñu jël seen bop yi di door ci xéer té téwul bop ya ngay dag dérèt ja ngay sot néna lama ci gëna yëm moy gis na fa dag dag yu met ñi diko xoss ci kaw xéer néna manako ñi mom li seen mandarga ak li ñuy def lu ko wara mëna sabab ñoo mëna ko gañi kat moy ñi nga xam seen bop yi da di son kan nu ba dawuñ ko tek ci suuf julli dañu diss woon julli moy ñi nga xam ne seen bop da di son kan ci farata yalla sun borom ñu bañ ko def mu dem bam yag mo ñuur ko yeneen gaño xam ne dañu bayyi woon asaka ji nga xam ne mom la yalla wara ko nan la ko ko sunu borom woné dafa gis aw nit ño xamné seen kanam yalla dañu tek ay kayit seen ginaaw it mu ba ca ay kayit ñom kayit yi nak comme xéet kayit yo xamné da mel dang ko xaral dang ko dagatel xari wala nagi melni luñu lek la légui ñom ñu melne ni xar di foré kayit wo duga lek ni nak di foré kayit wo wala ñax momu duga lek ñom non lañ don foré way la ci yéw moy dafa am garab goy xat go xamné wax nañ na mbami allé diñ ko lek arab bi ko tuddé abdariya mu wo ko ami dekk ñu bayé fa kayit yele yi nga xamné tay mo gëna na yewen ci lek ñu ñew di lek garab goy mënako ñi ñu mënako ñi ñoo ñi nga xamni dawuñ saraxé ngir yalla dawuñ jëne azaka kon fekk lo xamni ni soko défé mo gëna yomb gëna dëppo ngërëmal yalla gën la mëna may ci yalla nga won ko ginnaw di def lo xamni ni woor nga la nga ci amé mo gëna doon musibo nga diko def lool manam fekk lula jégé nga woron ta jaamu yalla suñu borom jël loola yobbu ko fu sari da jam wo ci yalla so war lolou may sa ko ci man sa ko ci dig ndax ñom garab bi ñuy lek ay digi kesse la wax na xat bo jange sar wo da nga gis garab bi wax ci bi moy suratul ghashiyah halati ka hadithul ghashiyah wujuhu yawma idhin khashi'a 'amilatun nasibah tasla nar al-hamiyah tusqa min 'aynin maniyah laysa lahum ta'amun illa min dari'a dari'a wax na ñam bam ali sax dañ ko lek ngir wax xat ak bari de yonentim ne romna ay gaay yo xamne ñu ngi door bu baaxa baax dara sa bu ko lu asaka ju ñu waron gene te gene mu dem bam yaak suñu borom wuñul ko melokan wo xamne suma ko tuddé xeyna dara doy war lol ndax da bari ci jamono suñu borom wuñul la yonentim kéro ay nit ñu na ra feñ ci aw xétam ngir di def bakkar bu bona bona bon tey muy melo ndialo kadi ci num leen gisee nako ko yalla wone dafa gis ñu tégal leen ndawal gu bes tek ñor xom la ca war nek lepp nek ci nga xamne faruxut naqari ñu bo le ko tek ndawal gu salté gu am xet te yaq ci wedd ñu wottandi ñu bayyi fi ndawal gi nga xamne moy gi yes te neex jëfëndiko ñor di lek jëli nga xamne moy jëf ban munako yeenent bi jaxale fo lol ko gis da nga jaxal nak mum gaddi kat munako ñi mum dogu yi moy lan ak ñi xana dem duñu am te seen xel mënu ko dédel ñi ci saw xéet lañ na rafé ñi moy nit ko xamné day am soxna soko lew dom nga xamné ñi mën na ja amé ngeeramal yalla sun borom ginnaw lam mëna fajé lor mu fajj ci lor mëna am ci ngeeramal yalla mu bayé ko ci biir kër ga dem di and ak soxna so xamné ni dako haram ittifaq kenn may goko mu fanan fa bësu watel mom la la yalla mandar gaay ci gaay yi nga xamne ni dañuy lek ndawal go bon gele bayi fa ndawal go baake akay de koko xaram mu xam ko ndax bari ku bari ak jigen yi nga xamne ni day bayi borom kërëm tukki dem ci barab fekk na fam tukki lam fa jublu moy am kum fa jeflantel ci walu bakkar bogo nga xamne mom ñu tuddé njaaro batay sayyidina jibril bok na kërëm bu andé yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci duggu kira yoy yoy nga xamne wuñu nak ay kira moy ay mukashafat
day doxom yaagi ñu wan ko dara liñ koy wan moy lan la nga xamne na ma fenc xetam ngir mu def jambar gu reuy ak jajjilen ak soñilen ak xamlen ne yalla sul borom lu wax loy dara ba def mu gaaw mu yeex neena mu dem yaagi seen ay nit ñoo xamne dañuy dog yoon wi dañuy jek jek rek aw ci yoon na di yalla drag yoon nga xamne duñ nango jugal legui li di doy war moy fiñ aw luñ fa gis dañ ko dagaale duñ baye dara ci yoon luñ fa romb rek dañ ko yobale mu ne ko ñi ñu ñi nga xamne ni buñu rombay dara duñ ko baye mu ne ko ñi ci saw xéet lañuy feñu batay moy bokkati yoni ñi nga xamne nit day liggéey ba ngon jot du yub jëm kërëm nga kar ko nangulam yar ben nga ray ko ba nga jam ko barin lañ koy gis lool mu ne ko ñoñu ñoy ñi nga xamne dañuy dag yoni luñu romb yobale sunu borom tari won na la dane wala taq'udu bi kulli salatin tu'idun wala taq'udu bulen jek ci mbolam yoni yi nga xamni ni da ngeen fay tok ngir fasiyene lor aw nit ci alal da nga xamni mom la yendo liggey so bu ngor moy doxam yag yalla suñu borom wuñul ko ki ray gaay yi nga xamne deug la ñuy gor gor da nga xey bayiko seen kër dem ba ci bir marché ba ibi seen place lamata feug ñu feug ko lamata yulli ñu yulli ko lamata wek ñu wek ko buñ toge ba tambalé jëflandi ci walu jaay ñu digal ñu duggal riba ñoñu kérok sunu borom wuñul nako yonenté bi ma nga ñaan lu metti nit ki deglu rek ta xamné deug deug jëm ko du moy jëm ko won ginnaw wala wax luy tax mo sédd ci sa fet amul solo ab jilil fu mu déggé lo xamné lu koy jëriñ la loolu lu metti met da ci gën mo daldi waxat tugna ma ngi delu ci yalla bala ma faté ndax deug ji ngay jëma daw mëno fexé ba raw té lu mëna xew di nga dugg ci sébi bamel té su boba la gëna do war moy am moy la nga don daw dañ koy taaj ci sa kanam té wër gogu du moy mu fekk ci la kon waxtu wuñ la koy wax ci aduna jëm ko wan ginnaw rek mo gën saxul gis nga nit xet nit bu ne dama araw bu ne ma santu ci ko suñu nit ku ne melokan wu ne am bu ne xam bu ne nit amon na ko waye bis bamuy genn aduna de lu bare jappul won ne dana ko dikal lu ko bet rek lay gis kon nak bul daw deug manam deug gi nga gis ni liko wax bul xol ki koy wax sayyidna ali dana won bul xol ki wax xolal lamuy wax la tanzur ila man qala wala ko yanzur ila ma khala wuñu lañ yonenté bi kérok ñi nga xamné lek riba amna ñu xamné wax yi boko tambalé tudde da nga gis ndaysan ñu tambalé fagn tambalé daw wala ñu tambalé aybal wala ñu tambalé ragal sax ki nga xamné mo koy wax am fuñ ko dëkkali fekk na dedet ki ngay wax nit la su deful limi wax musiba fekk ko ci comme ñu fekke ñepp ci bokk yam dari nak fatali mu ta ñak te li lepp yonenté bi gis nako kérok ci guddi gogo mu gis yalla wuñul ko seeni melo mu gis tollu wayo mu gis wajo xamne day seumb ci dex go xamne lepp deret la ba nopi di jëlale ay xeer yu sew ci bir diko lok mu ne ko ki kan la seumb ci geejuk deret waxu dara nga jël ay xeer ci bir diko lok mu ne ko ñi ñoy ñi nara lek riba ci saw xet ñokay tay mu ñul ko melo gaay ñi nga xamne fu ñuy défé conférence fu ñuy défé ndañam diiné danañ fa téw danañ war nit ñi bañ joy waye ñom duñ joy dé danañ délo ci nit ñi ci wét gu né wax bané xaw ba nit ñepp tiit waye ñom duñ tiit dé da ngay gis sax ci seen biir wax mu melni ñom bokku ci wala bokku ci wax ji daal ndrog lolou ni sun borom na ata uruna nas bil bir wa tansawna anfusukum wa antum tatruna al kitab afala taqilun yene ngi digal nit ñi ak mbax ak ko ragal yalla ak ko sel ak tege ci aw yoon ak baña lek alali jamb ak baña togn ba nopi yeen say ñu xey di ci gis mu mel da ngeen bokut ak ña ngeen di waxal ab at kërom ñu so borom wu ñu nako yonante bi mi dem ci gudi na xalaaj gudi na xalaaj gudi bi yeme la ndax li lepp yeen di gis na nan la leen gisee da gis ñuy dag seen lami ci ay siso di dag seen tuñu ci siso bo xamne lepp weñ la te sa yiñ ko siso bam dag tuñu dal di delu wat lamay yo dal di saxat muné ko ñi mom ñal muné ko gaay ñoy discours kat yi saxé di
ñi nga xamni ni da nañu waré ci sa xéet bi seen waré gi nak waré lu baax waye lañ ko lekkale won mo baaxul moy dañ daan wax lu baax ba nepp lank bañ ko def daan téré lu bon mën nepp sax ci yalla ci yalla musal ñoo lor ñu bari sa yoy ñu wax dañuy yaakaane ñoom buñu waxe baay rek da nga yaakaane ndaysan ñi dal melni nañu wara mel fekk na ak ñoo sër ak dëgg mu melni discours dañ ko jël pour def ko mbub mu ñuy sol buñ ko waxe ba noppi rek ci télé bi wala ci jëdaay bi noppi nañ ci na fexé ba ñoo dili ci poste nit ñi na fexé ba ñoo dili ci xol nit ñi moy ñu sopp mu wala ñu bëgg ma wala ñu top muy lu ñak solo ci kanamu yalla sun borom lim bin ci ay tarank ak may soko waxon rek te yalla tax ba nopi ngeen sa tank tek wax deug lu metti la wudon ci ngeeramal yalla doon na seuk waxuñ la nga ci wut ay daraja muy dox bam yag sun borom wuñul ko melo gañu xamne seen yitte jep moy diw tankam yi loxom yi nopam yi bëtan bi domam bi kërëm bi mu romb leen seen weeyu gudd lool ñuy xosi seen jëmm yi weeyi nag nee nañ moo gën a dëgër përëm dañuy wax noxaas ñuy gajji seen xar kanam yi di gajji seen dënn yi muy nàcc te teewut muy gën a xasal nga xam luñ jël seen baaraam dugal ci dagg-dagg boobu duñ am luñ bëgg ndax xasal gu metti gi jeexital ci diggante yàpp wi ak deret bi dafa metti ci ñoom ñuy xos rek xos bu mette met mu ne ko ñii moom ñu mu ne ko mooy ñi nga xam ne ñu daan lekk deret nit ñi fu leen nit masaan romb wax nañ ci moom ñu war ko wax ñoo daan ñi nga xam ne suñu masaan a jàppante nit danañ yàq deram yàq deram yàq deram ba ku ko gisati doo bëgg lulul rek mu romb gaaw jàll doo bëgg ci moom dara nga xam ne ñoom ku ñu mas a jëflanteel ba bala danañ yàq sa dara lu ñaaw rek lañ daan tudd ci nit ñi muy dox ba mu yàgg mu mel ngoon ko yeneen gaa ñoo xam ne dañuy wax aw ñaawteef ci seen lammi dañuy tudd awra li yàlla sutural ci nit dañ koy xappati ci mbooloo ñëpp di ko dégg li yàlla nëbbu ci nit mu sutural nga xam ne nii fi mu ko sutural ci nit ku ko xam ne li yàlla nëbbu na ko ñoom dañuy xappati loolu ci mbooloo ñëpp di ko dégg suñu borom woon ko melu gaa ñooñu ñooñu dikkal ay xeer woo xam ne nii nagu rëy da cay génn xeer woo xam ne wu mag lay doon am nag wu ca génn nag wu bëgg a duggaat ci biir montagne boobu mu tëg ko aw nag wu bàyyi ko ci am montagne ba nag bëgg a duggaat ci biir montagne bi montagne bi tëg ko ndax montagne bi day am lëm waaye li lëm bi yaatu mën a caa duggaat mu ne ko waaw nan la nag mën a jugee ci biir ngéddam masala te bunt ba tëjiwut mënta duggaat te fii mu nekk nii bëgg naa dugg ko gis nag bi xam ne bëgg naa dugg mu ne ko lii màndarga la rek wu nar a feeñ ci saw xeet mooy waajoo xam ne day wax ba ñaaw lu bon ñu tasaare ko ci internet adduna sépp di ko dégg mu toog ci biir néegam di ko rëcc lu ma ko doon bindee lu ma ko doon waxee mu ne ko wax a ngi noonu soo xasee wax jeex na moo tax xool bu baax balaa nga wax li nga nar a wax waaw mu ne ko màndarga moom rek la muy dem ba mu yàgg sun borom wuñul ko melow aljanna mu dikk ci aw xur fekk fa xet gu teey gu sedd dégg kàddu gu neex mu ne ko fii fan la mu ne ko lii mooy kàddu aljanna yonente bi daal di gis ne xooku aljanna la melokaanu aljanna melokaanu teranga la mu ne yàlla aatini maa waxalta ni yàlla nga ma jox aljanna ji nga xam ne moom nga ma dikk sunu borom mel won ko ci biir tukki bi melow waa sawar mu dikk ci aw xur dégg kàddu gu naqari dégg xet gu bono bon mu daal di fatt ay bakkanam gesaas mu ne ko xet gi ak kàddu gi mu fu mu jugee mu ne ko lii mooy kàddu sawara mooy wax moom nga dégg mu ne yàlla nga ma mësal ci sawara kon loolu lépp di génn guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam teg ci bëtam jëm foo xam ni barab bu yéeme la bu doy waar la ñu koy wax baytul maqdis boobu nag
indi nañ ci ab leeral tuuti. Leeral biñ ci indi ngir rek xam ne lu ñu war a gëm la, lu ñu war a gëm la. Soo koy wax ñu bari na waaw lii moom wax bi ndax am na solo ak it ndax lëkkaloo naa fi jamono tool, lëkkaloo nañ bu wóoru woon ndax ba tey ab jullit lañuy waxal. Te la tax suñu borom wax ko ci biir alquran mooy jullit di gëm ko, nangu ko. Te lépp loo xam ne war nga koo gëm saa yoo demee ba jàpp ne amul solo ci xam-xam bi amul solo, jamono moo lay maanaam li xew ci jamono moo lay yarab. Bu yàggutoo njaay gis nañu koo wecc ne buñu xoolee niñ nekkle al isra wal mihraj daanaka ay gént. Yaakaar naa nag ñi nga xam ne seen sukkandikukaay ak seen jàpp ñu ngi gën a fese ci li nga xam ne moom la Serigne Touba saxal, ñooñu buñu déggee danañ xam ne al isra wal mihraj daanaka matal na sax di baamoo ko baamuwaat ngir gëm-gëm bi ak jàppin bi di dugg ci nit ndax da ci ajul fa bari. Mu war na Serigne Touba boo demee ci mawaahi ba tudd na ko fa wax ci lu bari, waaye dama koy tënk rek ngir ñu xam ne li ci aju bari na waaye lu ko mat la. Mi ngi tàmbale ci baytu akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li qurbi maa al baraayi. Bi mu njëkkee wax ne xaat xaaza faqra min xiina asra bil jismi jahra bil iftiraayi akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li qurbi maa al baraayi. Nee na yonente bi làq na ndam ci guddi gam rañaani jëmmam moo demoon bil jismi jahra, jëmm ji moo demoon ci lu bir. Kon foofu ñi nga xam dañoo am sikisak ci ruu gi rek demoon foofu jàllu naaj mooy subhaana allazi asra bi abdihi. Mu ne loolu amul aw duur, lépp dëgg la. Mu ne man Serigne Touba maa ngi yéem yàlla mi nga xam ne mooy ab buur, moom mi nga xam ne moo la ñaanal ab soppim ci waxtu guddi mu jëm fas yéene deyaalante moom ginnaaw bam laabali ab xolom. Kon gin indi woon naa laabal gañ laabal xolom. Qad baat yasri min baadi tuhri mudima bishri fil anbiyaay. Daa fanaanee dox ginnaaw biñ ko laabalee ab xolom ba mën a dékku secret yàlla suñ borom, ba suñ borom noppee ci moom def ci xolom mbégt mu sax dàkk moo xam ne dootu taqalikoog moom. Te képp ku ko gis te doonoon ab yonente kerog ñeego ko nango ko ndokkel nga ko sargal nga ko. Sural amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaay. Rañaanal nañ aju wóolu ja ki nga xam ne yàlla wóolu na ko ci yónni ko, mu ànd ak ki nga xam ne yàlla wóolu na ko ci jox ay wax yi mu di ko indil ay yonente. Ñu nekk ci kaw fas wuñ wóolu woo xam ne nii dana matale sarti ya mu jëm ci tànneef yàlla suñ borom. Mahabdalaala abdal jalaala abdal jamaala lil aqiyaay. Keroog ci guddi googu yàlla far na lépp luy ak réer ci xolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, leeral ko dëgg, feeñal lépp luy wane ne yàlla ko màgg la te ko mat a màggal, feeñal lépp lu wane ne yàlla ku rafet la te ku taaru la te ko mat a taaral la. Qad qaddamuuhu id waajahuuhu waxtaramuuhu dami naqaayi wasaada fiihim wa baana anhum wa siina anhum baada irtiqaayi. Yonente yi keroog sunu borom wan na leen jëm yonente bi ñu daje ci Baytul Maqdis. Kon ñu ngi jégul waaye danañ àggale wax ji des na ndax julli googu ñu julli ci barab boobu. Yonente yëpp ñëw yonente bi alayhi salaatu wasalaam jiite leen ci jullig naafile la. Loolu danoo wan ne nubuwa jeex na ci banoo Israël. Banoo Israël dootu gis ab yonente bu yónni ci ñoom. Ginnaaw biñ ko xeexee bëggoon ko defoon ci yitte yu baree bari. Sunu borom dajale mboolem yonente yi mu jiite leen foofu julli. Loolu noonu lañ ko saxalee ci wax yi ci xadis, noonu lañ ko saxalee ci téere gaa yu baax yu bari. Moom la Serigne Touba di juñ fi ne jiital nañ ko waxtu woom leen waxtu wañ ko jubloo. Wormaal nañ ko ñoom ñëpp. Te ku ci nekk wormaal gi nga wormaal yonente bi firiwut ne da ngaa gis mbooloo mi dëgmal ko rek nga dëgma ko. Déedéet lu sell ci sa xol la, lu wér ci sam xel la, te loo jàpp la. Yonente bi it sallallahu alayhi wa sallam moom moo doonoon seen kilifa foofu. Ginnaaw ba it fa la fàddoo bàyyi ko fi ñoom jëm ci barab. Qad aaba layla qad sabba nayla qad faaqa sayla min dil baqaay qad jaabi mayri li ahli l xayri wa baabi dayri ahli chaqaay haazal kamaala faaqira jaala jaaza majaala bil i'timaay. Ci guddi gi la dellu si sotti ay xéewal yu bari yoo xam ne moo kawe ab taw bàyyi ko ci yàlla mi nga xam ne dafa jub mukk. Indi na ab compte bu mën a regal képp ku xiif, mu ñeel mboolem ñi nga xam ne seen xol laab na. Ndax la ma waxoon keroog Serigne Touba nee na fàggu ak leer, fàggu fa nga koy dafa ko gën. Balaa ngaa wut aw yiw
woy def da ngay fexé ba raxas ndab li nga xamné jëm ko na raga motax lu bax bu jugé ku ba ndab lu bax rek ci la mëna dem waye indi na xont lu bax de ci képp ko xamné lu baxal tax waye indi na xont bobu mbolem ko xamné musiba ak lor mo nek ci mënu ko jël ahli shaqa neen yonent bi lepp luy woné ak mag laq na ko kër ci guddiga mbolem goor ñi massa dox jëm ci yalla té amon ay garat ak tollu way ak ndam ak ngeerum ci suñu borom kérok tim na len fa gaña daan yam ba mënuñ ko jéggi jall kérok wéssu nako ba nak djublu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala té anta ken moy bil i'timai nalal jalala nalal jamala mimma ta'ala rabbis samai yonent bi laqalen fa ak mag laq fa abtar bu bayiko ci suñu borom mi nga xamne moy borom asama kon lolu moy lu rutti moy waye bu ci serigne bi yemon ñu ne mu doy waye yemul fo dafa dem ba ci gess bu diko fa baamu wat kon baamu ko serigne touba li baamu ci ku am xel te yewu te bëgg lu baax dana xamne li amna solo amna yitte amna tollu way bo xamne mom la ko jullit bi wara jox amna gëdd go xamne mom la ko jullit bi wara jox rawat na mo def mi ngay wax ci gess bu nan salli ala sarin sama bimi lim salati bo demé ci ya rabbi di nga gis mo diko wax ci bir ginaaw bimu texlé ya rabbi yoy di wonane yaronnabi sallallahu alayhi wasallam suñu borom moko rañan do mu dem ci asman yi nga xamne moy kawé salli ala sayrin sama fawqa al-buraqi lis-sama muhammadin wa karrima bi hizbihi wa sallim suñu borom yalla nga doli xewal ci ki nga xamne mo rañanon sayrin la wax aji rañan be dañe sura bi mo ne sayrin lepp ben baat bi la mo rañanon yekati ko jëm ci asam andi ko yow fawqal buraq buraq la yek ci kaw al buraq aw fas neñ da yemel lol ci niko yalla bindé ñu na limi lar xati motax ñu tudé ko al buraq mu jëm ci asamangi koku neena mo tuddu muhammad dan yalla nako dole teral ak mbolé ñam andalon di liggé khat baata yukhriqu at-tibaq fi al-layl qasid al-wifaq wal anbiya bi ittifaq la qawhu bi takarrur kérok da fanani xoti délé asamané djuroom ñaar té délé bu ci nek ak morom wax nañu matu doxop djuroomi témer kilomètre té yonent yépp déppo nañu ak mom ci liko sun borom def lam wote jëmé ñom déppo nañu ci mom ndax yonent bu ci nek kérok soxol da sét bi soxol sédé moy jappan nga né la nga indi won ci kaw suuf ba aw nit ñu say té bon wutu won sa ginnaw di yaq la nga reddon japp nga né la nga jiwon dootul saxati mukk nakati yalla da indi wat baykat bu meuna bay bo xamne dana ñew jebil mbollem lo xamne la nga faras won lepp ñom ñep ñu tejam mum ci ak teranga dar koy xamal seen bop waye dar koy xamal kim doon waye mom nak ku ubbalewul bopam la xamna bopam baax ndax man arafa nafsu faqad arafa rabbahu wa ihtaramuhu wa qaddamu wa karramu wa staslamu tawadu'an wa 'azzamu li qadrihi al muhtaram warmal nañ ko jital nañ ko teral nañ ko djebal nañ ko sen lepp toroxlul nañ ko magal nañ dara jam gi nga xamne wor na len sunu borom magal wormal nako tawadu idh arafu rutbatuhu wa sharafu liqa'ahu wa 'atarafu bil fadl wa taqaddum ñom ñep toroxlul nañ ko biñu xamé dara jam tuddu nañ dara jam ci kanam muy deg nako yaay diw yaay doomi diw adina sepp tok nañ ab jamono yoonte bu ñew dana wax sa tur wax dekk ba ngay feñe xalalal lañ lay yoni guddi xalalal lañ lay yoni becc ngir rek bodike ni ñu wormal di ñaan yalla nit ñim jëm ñoo ñu wormal ba xam gëddam ba man ko top teral lañ ko it ci tassé giñ tassé ñom ñom ñepp tuddu ni nangu nañ kim doon ci ñom nangu nañ kilifa giim doon ci ñom jital nañ ko it kon wa taqaddumi taqdim bok moy jita giñ ko jita ci juliga lolu kon day wone ne mbolam luñ amon mbolam luñ leen yoni won man na yéssé ci jëm ju tégg ji wabtadru bil marhabi والسهل والتأدب والبشر والتقرب للرب المقدم نيوم نيب بنجو غيسه لي نجهك واخ موي مرحبا ديك نغاتي اك يار مرحبا اهلا وسهلا ديك نيت نون ني مل نيغا باي ديك نغاتي اك يار ديك نيت نون ني مل مان فاغا جوغي فيغا ديك خامي وون كو دار كاي بيغال جيغن لوكو واي نا موميت سونو بوروم مايكو mu jegeñ la fa yalla sun borom nak bara bu ngeeg bu ne dañuy wax ne da fay jaamu yalla sun borom and fa ñoo wal kullu minhum shar'a fi mahmadin idha sami'a dhikra shafi'a shuf'a ma'al amin al aqdim ku ci nek bim gisee yaronnabi sallallahu alayhi wasallam da tambale tuddu aw turam ku ci nek di dagan ci barkem ak ci daraja am ramam
ak ñom bo ëllëgé xam nañ né dana metti lool ndax ku ci nekk di nga tal talin sa bop bo xamné di nga mujj sax faté sax xébu nan nafsi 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 sama jëm sama jëm sama jëm manam sama bop la tal mom rek sunu borom may ko mu mëna taxaw ummati يقول كلهم نفسي واحمدنا يقول امتي يرحم خير من رحم كونك تي نيوم ياغي وخنا نفسي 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 سما بوب سما بوب موم نان امتي امتي سما خيت سما خيت وكل منهم شرحا في محمد اذا سمع ذكر شفيع الشفعاء مع الامين اخذ كوت نيغ نيغي تود اكرم داخ كوكو موي كيغا خاني موي تينو مبولم نيغا خاني نيو نارا جوك دي تينو الله بلا كين تينو موما نيكتينو والكل من مرحى من بعد ما قد فرح ببعثه وانشرح صدرا لشكر النعم كوتي نيك تيوم تاغ نغوكو وايي نك بيم كاي تاغ دا فيك نغب بك با سا خول سيد لول تي يوني غيكو يالا يونت سا خول لير تي ناني غير سانت سون بوروم تي خيوال غيم خيوال واسوف فغاب عنهم وارتخى فوق فوق البراق للقاء حبيبه واحترق حجب الاله المنعم مفاد بايكو فا نيوم ييك جيم تي بي يي غنا كاوي yek ci kaw albura ngir fassiyene dajje ak soppende mu xotti waxtarxa moy mu xotti kiray yalla sun borom te kiray bu ci nek jurum ñeex ga jindu leen mo xoss di xoss sayyidna jibril nak bam agge ba ci sidratu mun dafa taxaw mu ne ko wama minna illa lahu maqam ma'lum ku ci nek xamna place bo xamni ni woor na muso ko wess te do ko wess bu muk limay and ak yow fi nak fi la yam mu ne ko ndax bu mbara bu melni ab soppi dafa baye ab soppem bo xamni ni indi ko ci barab bo xamni ni melna ya ko ci gëna xam da mu ne ko ah liñuma deggulon ci yow rek moy ma indi la te indi na la ba fi waye kene indi la fi dula ba bim taxawé non taxaway melna ko gëlem la dégg kaddu gan jowlen soppé buñu jowlen ko xamnu day da jek jek dégg ñukoy jow jowinu gaw waye fa jurum ñaar fi jini kiray da ron romb dem banim accé ci sun borom moy hijbal ilahi kiray yalla mi nga xamne moy xewal ab soppé bam fa aggé sunu borom jox na ko fa ay teranga yo xamne bokk na ci jiddi bokk na jox xamal ko lepp lo xamne lay indi ak nit ak bu ba ak rogal yalla bokk na ci lepp lo xamne ni lu meuna mussal nit la ci adina ba bu faato mu am teranga yalla bañ fa fekk lu koy wor mba lu koy lor lepp sun worom xamal lako bim dikke mom nayul ci dara da ko wax julit ni waxin wu xeur waxin waxane ku xeur la leralé ko leralé lo xamne ku xeur ci ak baal ba ñe yalla dimbali ñu nara juk nara te ko ci ñom ñep deg nañ la wax yalla ñu suñu borom dimbali bam no pe ci lolu da depart su mari darihim sana wa qad hawa kullu man minhu wa adhabaha wa adhhaba al'ana wa jalibat an-nakhl neena mu dikkat ci kërëm ci guddigi kër ummu hani bobu marala doli abou tayyib la mom ñuy tudon faxita neena yoonte bi laqna ci guddigu bepp xewal kërëm ci guddigu ci la daqé bepp ciona ak lepp luy indi mbugal wa jalibat an-nakhl lepp luy waral mbugal rek kërëm ci guddigu yoonte sallallahu alayhi wasallam taxla kon lolu moy jesu fiñ koy teje ngir solos manam lima waxon legi rek babu gi ko señ tibari bam day waxe magayu limitu ndax bu don ngir mo xamne ni wëré su ko japp wala da am niñ ko wara gisé wala dañ ko wara faté kon do aaji wo mu diko wax ak wax diko bamako bam te bu koy wax day tuddu du koy tuddu man lum reey lay don du don lu tuddu lum tuta lum reey lay don ci mbir am bindam bo demé ci Ahmad Suleyman fam tambalé da melni da xopati rek door ci wutalu ko sax lay tay da jek jek ma ngi ci sama dundu ni kemtan bok na ci kemtan ni gëna mag moy rañal giñ ko rañal mu and ak ruham ak jëmum ci waxtu guddi jëm ci asmané kéré mu fanané dox and ak sayyidina jibril ñu war ci kaw alqur'an jëm ci barab yi gëna sori minha la amri isra'u al-ilahi bihi بالروح والجسم ليلا للسماوات فبات يسري وجبريل سرى معه فوق البراق الى اقصى النهايات والانبياء وكل المرسلين معا تعلموا منه آداب العبادات نين يونتي لا ني باخ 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 كرو نكاتي امنا لا نين جانغال سي كوالو تيغي ني جامو يالا كرو گن نيو خمان ني جامو يالا با نيسان امنا سي نيوم ني مبيت ني اكا نيوخو ني واتياتون سي كوسو با جامو وات يالا at giñ ko massa jamu lepp ci ko so ndax teggine yeneen yonent bi jangal kérok ci guddigi ne ni lañu jamu yalla sun borom ta'allama minhu adaban ibadat yonent bi nak bam de ba ag faw la lay xamal ne jeli na fa lu fa ken massa jeli te ken dootu ko fa jeli moy bay ri sun ci ba wax haza ma haza min sirin yuqass bihi wa qaddana fatadallahu bil munajat laqna fa lum laq ci ay mbot ak ci sekere yo xamne mom kep lu ko yalla jegal jegenako lol na kérok
djegenako te yalla yoro na ci jëmum mom mom yonentou mu jëf ay diyalé wa khassahu bil ladhi lam yahza qat bihi wa laysa yahza bihi madin wala at yalla djeglel na yonentou bi kërok ci guddigu lo xane ken musu am ken musta am ab ciirm seigne touba moko wax ken musta am ciir bobu fa yonentou nak ciir ken dodu ka madin moy do way wala at djagi ne mbolam ku ko nara dik فآب في الليل قبل الفجر يعلم ما قد كان بالشرع ذا نفي او اثبات بندلسي وخول غير نتال نيت غير ييم لين تي ليم غيس دير دا تامبالي جانغالي سي ساس كير رول فاسيني تامبالي جانغال نيت ناك نيلن ا يينغي ميلو كو نيك سي توكي بو سوري تا اغاغولن في نين جيم ام كو توك ديلن خار يور يتو تيرانغا اك يتو مبوغا مان يور تيرانغا جو باري جوم لين مانا تيريلي تا كوم تيرال دا نغي ييك تيرانغا way yor fitna ju bare bare ak mbugal mu reere te kum ko fasiyene gal ci sa kaw de nga yegni duma na la ñene bu asir la da fajar tamal na jangale sharia ne li kat baxut li baxna na ngeen def ni bu len def ni ñene yoonte bi kemtan yoyu bam ci joge lim doon gis ci nit ñi ci ay metit abou lahab saga yim ko doon saga diko top pinch mum taxaw bu waxe ba nak mu ne waxu deug day njabar day nangam yen say mu tejj ci neegam xolam xat lolou ci limi deg ci bayam ndaw ndax arab ya ngi nan ci re alkuna kuy wax sa bayam ndaw top la di wedd li ngay wax ci re jëmul kër am ñuko xeb sax ci arab yi ndax lan bayam ndaw bi ko top rek sa sene diko saga di ayiba limi wax diko wedd di wax ne am jabar kal mom abou lahab daana wax ne muhammad mi ne lata muy wote li muy wote jurul na sama ñaari doom yu goor ma jël ñaari doom yu jigen may ko sama ñaari doom yu goor mu ngi jublu won Zainab ak Ruqayyah mayon nako doom yu tuddu Utba ak Hutayba Utba doomi Abu Lahab ak Hutayba waye kërok bu yëneñu bi wote da tass sey yépp ginné soxna yi moy doom yu doom yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam ñaar doom yépp ginné leen kër ga ñeneen dem na Cheikh Touba mom ci adina teranga ma ak jokkal gis na ngi tay dogona ginnaw nanguna baye Lata ak Uzza da dem ci wa xol ci neneen neneel wura set na ci setna ji mom setna ji hamza setna wetch ji abou talib san ci mbole banu hasim yeb mu setna mom abou lahab dan ko wax lu bare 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 leena lolou taxaw na yonent bi sunu borom diko won ay kemtanam yo xamne deugural akol deugural ay ngam ba bu xasse joge ci lo xamne katanu yalla sunu borom dara du bare kon tilkal khawarij ma zarat ayiduhu iz lam yazal khilluhu yaati bi ayati kon al islam wal naraj nene guduna lañ ci jott wax bari na ñu ngi jéggelu su amé ay dess ñu ngi jéggelu ba waye guddigu kemtana la go xamni yunus bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko leg ndé ba am daalaka al islam wal naraj dafa am ci deewul sa rek mu daan def gaday gi waye lool lepp bu fekke waxtu may nañu ko dañ ko yaatalat yéggelu ko ci xajmu nek bo nga xane al islam wal naraj gesna tuti ndax lim doon rombu jeexugo fam jeme dame ak wa ñoon indi khasida yi teunk gi ci seigne touba teunk ginaa bi ñeñ indi ayaane ndax yoy meuna teunk bu bare bare lo xamne ci liñ doon wax waye ak gim ag lam ba wax sunu borom ba bi mi depart sayyidna musa mim rombu am lu sakku ci mom mu depart ak boy gi mu ñew ci ko su wa ko suuf nan lañ ko terto ci xibar bi ndax ñepp ko gem ndax ñepp ko weddi loolu lepp am na ay jeexé batay neeg bobu ñaan baytul maqdis ñu lan ko khuds nekk ci bi orosalim tay jullu ñi ñak ko sayyidna umar fexé won bam dellu suwa ci loxoy jullu amru ibn as ginnaw ñent wër yo xam dafa gaw dekk ba ñu jek jek daldi ñaan amana ñu may leen amana sayyidna umar bayiko madinatul munawwara daldi ñew ba baytul maqdis dal leen may nañ leen amana may nañ leen kulti ci seen bop kenn dul yaqal seenuk jaamu yalla te kepp ko xamne togn nañ la ci yeen ñun jullit ñokay lijeenti torop gi li ñu bañ jotté ci baytul maqdis bobu dañu demal bam yaga sagante gi dal ñen ñi ak top bakam bi tax mu gennat ci loxoy jull ba fi may wax ak yeen gilu ñi jop jotat ñu neeg bu am manana bu am barke la ndax bo demé ci ma deposé ni seigne touba mi nga ñanti barke ni ñanti barke neeg bi ne sunu borom yalla na nga ñu may nangam ak nangam nangam ci barke neeg bobu kon loolu lepp inshallah dañ ci delusi mo waron biko sunu borom digele ne ko yaangi beug ci djiblu way di makkatal mo karam bo djiblu ginaaw bo fete baytul maqdis buñu dan djiblu ci madina djelben gi baytul maqdis dañ dan fete yonenti bi nak amoni yene ak yite
fi ibrahima tabaxon ñu def djublu gennaw bi yalla digal ko nako soppi sa xibla nga rek ko kaaba la am ci ñu bari ci yahudi djub tambale wax julli ñi njumte ak yonenti bi ak it bëggona gagner temps bobu ngir xamal leen ni ki du ab yonenti doon nañ ko wax sax ni ko mo ne ñun de tuti ñu djub gëm gëm ci la and ak yow waye bi nga wëlbëte sa jëm xibla bi rek baye bayt maqdis lañ xamni waxo lu am lolu lepp bokk suñu borom bi ñu fa yaqulu sufa min an-nas ma wallahu an qiblatuhum allati kanu 'alayha lolu lepp inshallah suko waxtu yu maye ñu leral ko ci teunk ci ak gatal lepp yi ñangane moy jël ni sa suñu war nañu delu ci wa seen xel delu ci wa seen xol xam lañ am bañ ko wéccax ni ko lenen lo xamna ni dañ ko lëmé ay tapalé ak lu dëgg. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.